bismillahi rahmaani rahim. mbokk yi dellusi nañ ci seen téere min xikami seexul xadiim ahmadu bamba. xam ngeen ne ñoo ngi ci buntub atawajjuh ilallah. tey jii nag ñu fas yéene leena indil bindub téeméer ak ñeen fukk ak juróom ñaar 147. sëriñ bi di ci wax ki nga xam ne daa bëgg a dem ca yàlla fan lay wute ay àndandoo ak ñan ñoo war a doon ay àndandoom. loolu nag doy na sëkk ab digle ci képp kuy jullit, ndax képp koo àndal rek danga ko wàll jikko mbaam wàll jikko. wax na sax ci beneen téere ne bari waa na lool ku baaxoon lool di ànd ak ku yées ba mujj yées, waaye bari waa na lool itam ku yées lool di ànd ak ku baax ba mujj baax. kon àndandoo moom dalay soppi mbaa nga soppi ko rek. waaye itam sab àndandoo lépp lum nekk ëllëg ca ngay ne. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aji sopp ju ne moo kam soppay bokk fu ñu ne. yàlla na nekk ci lu baax, ndax bu nekkee safaanit waliyaasu billah yéen a koy bokk. moo tax àndandoo deesu ko foye, ngëm-ngëm deesu ko foye, ndax lenn lu ci ne rek day womat ëllëg it fa ngay dëkk ëllëg ak la ngay nekk lépp ci lay dépendre. kon nanu ànd nu xool ànd yi, xool itam pas-pas yi ak gëm-gëm yi, lu am solo la. sëriñ bi nag moom dal dinu indil àndandoo bi nga xamante ne bii yaag moom bàjjana, waaye indil nu it ki nga war a teqali ko léegi la ko mooy yaag moom ba sawara. mu wax ne man araadal wusoola ilallah, képp koo xam ne bëgg na àgg ci boromam boobu nga xam ne tabaaraka wa taala moom rekk moo màgg te moo kawe. àgg ca moom it nag mooy tax a màgg te mooy tax a kawe. leneen lu ñu la kaweel rek ab diir rek la, waaye alxaqu saabitun, dëgg rek mooy sax. caaxaan nag moom lu mu kawe kawe ak lu mu xumb ndax it noonu la baaxoo nag. adduna naka jekk yàgg nañoo couleur ay caaxaan, yàggees na koo faral, yàggees na koo defal propagande ba mu mujj daj bëgg mel lu daj jamono. waaye loolu lépp istidraajul ilaahi rek la, njëye rek suñu borom dong la. day mujj ne bëpp daanu. waaye dëgg nag moom njël bi nga day sew lool, waaye lu mu sew sooy jàppal rek xam ne yàlla nga téye. yàlla nag moom fa tabaarakallaahu mooy lépp. kon mu ne koo xam ne dangaa bëgg àgg ci yàlla sa borom moom yi subhaanahu wa taala, wa araada an yataqisa aqilaaw, da nga bëgg nag ay àndandoo. waxoon na ko ci xoqal bu kaaw, waruf xatin wa huwa ixwaanan lahul himamun maaloo faay bi sidqin. waaw nee na gaa yi yàlla yi naka jekk dañoo soxla ay àndandoo, ndax nit ki képp ko bokkal gëm-gëm bokk moom principe, suy waxtaan ak yow dalay dolli, danga koy dolli. moo tax ñaar ñu bokk gëm-gëm saa ñu toogee di waxtaan kenn ku ne bala nga fa jóge sa pas-pas yokk ca lañ gëm nag. bu dee lu baax wala safaan nag moo ci yem. waaw moo tax boo xoolee ñaare saa yu mbooloo dajee fi barab bëgg jëmmal dara, jëmmal ga day yomb, ndax kenn ku ne da ngay sukkandiku ci sa morom moom itam mu sukkandiku ci yow. kenn ku ne da ngay dëgërloo sa morom moom itam mu dëgërloo la. moo tax nit yàlla itam noonu lañ soxlaa ay àndandoo yoo xamante ne bii bi sidqinu ci dëggu nag ak wafaa fidélité lu am solo la. waaw mu ne nag Sëñ Tuubaa nag nee nag koo xamante ni kii da ngaa bëgg loolu nag àndandoo boo xam ne kat turaafiquhu dana ànd ak yow, wa tushayihuhu waaye dana la gunge, wa takrimuhu waaye foo toll itam dana la teral, fi dahabi ca dox ga, fal yattaqis awaamirallahi aljamil, rikk waaye buul ko seet ci nit ñi amu ci, nanga ko seet ci ndigali seen borom yi subhaanahu wa taala. kon la nga koy déggee mooy ab julit
ndigal mooy àndandoom al awaamiral ilaahi mooy ndigal lii yàlla moom mu nga xam ne mooy aji taaru ji koo xamante ni ngi def nga leen àndandoo duñ la gàcceel duñ la rusloo nit ñi def tey tàgg la tey suba ñu xas la wala ñu tàgg la ci biir jataay xas la boo génnee seeni bët ñoom ndigal yi duñ ko def waxtu wu ne luy teraanga fa yàlla danañ ko meeb andil la luy ak mucc danañ ko meeb andil la luy ak kawe danañ ko meeb andil la luy tedd nga danañ ko meeb andil la waaye indi googu itam day sax dàkk di gën di kawe di gën di mat di gën di sell di gën di leer ngay dox rek da ngay mujj dem ba li nga bëggoon lépp da nga koy daal di am waaw loolu Sëñ Tuubaa waxoon ne maraami wa haajati li rabbi tawajjahat bi hamdin wa shukrin amatuma aajo tey lu dul sant yàlla xanaa ndax li ma bëggoon lépp am naa ko képp koo xam ne foofu nga nekkit lépp da nga ko am ndax leeral naa ko damay wax ne suñu borom saa yoo jógee jëm ci moom rek mu defar téeméeri mbubb yooyu tedd nga loolu mooy labista siyaabal majdi wal fadli wal xulaa bët bu seen ngay gën di kawe di gën di tedd di gën di màgg waaye nag da koy def ndànk-ndànk saa su ne rek mu solal la waaye mu ñëw gën a rafet gën a baax gën a sell booy da ngaa jublu àdduna nag mu ñëw téeméeri mbubu solal la ko léegi waaye bët bu seen mu futti men xanaa nga gàttu fan waaye soo guddee fan di nga dem ba mel ni ñëpp ndax yëpp lay summi waliyaasu billaah moo tax ndigal yi ñoom meluñ ni nit ñi di la xas tey tàggale suba déedéet ndigal yi moom waxtu wu ne day gën a baax rek day gën a kawe rek day gën a sell rek moo tax mu ne kon ku soxla koo xam ne kat teral ga moom dana la teral dana ànd ak yow tey du la wor nee na falee taxis na nga jël amirallahil jamil ndigali yàlla moom mi nga xam ne mooy aji taaru ja aqila turafiquhu ilal jannati lati wajal muttaqoona ndax ay àndandoo ngoogu yoo xam ne ñoom ndigal yi ñoo ko yow bàjjana jo ya nga xam ne suñu borom moo ko dig way ragal yàlla yi wala taqis na jël itam manaahiya ilayhil jalil tere yàlla moom nga xam ne mooy aji màgg ji wax daa an mu def leen ay noon nit du noonu moroomam déedéet diwuma gàllankoor diwuma te dem déedéet innamal mu'minuuna ixwa waaw waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu waaw waaye nag tere suñu borom yi ku ci sax suñu borom day tàngal sa xol keneen sax ci suñu borom tàngal xolam day mujj juboo du am day mujj ngeen di xuloo day mujj ngeen di xeex di ëppalante ci àdduna alhaykumu takaasur hattaa zurtumul maqaabira te ëppalante googu lu muy jur mooy xas sa morom ŋàññi ko kenn ku ne sa morom baaxut maa baax mënut maa man xol yi di gën di yées lu ràqu rek la ko yàq Sëñ Tuubaa nee na bu kenn jël sa mbokkum julit def ko muy sab noon déedéet jëlal tere yàlla yii def ko muy say noon waaw loolu la de wal yattaqis na jël manahiyallahil jalil tere suñu borom yu màgg tere suñu borom mu màgg mu daan mu def koy noonu waaw fa inna man ittaxasaha képp koo xam ne jël na ko def ko daan am noon fa innahu kookee yën joo dana mucc fi naari ci sawara lëti sawara wa nga xam ne waquuduha dana ko rongone dana ko xambu annaasu wal xijaaratu aw nit ak ay xeer waaw suñu borom moo ne sawara maa koy xambe doj di ko xambe ay nit bu bëgg a bañ doon mattum sawara nag wala mattum ñu rongone sawara bul jàppe julit yàlla yi ay noon bul jàppe nit ñi ay noon ndax wala xadd karramnaa bani aadam wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaat wa fadalnaahum alaa kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilan lépp lu manqué ci sa dund mbaa mu naqari la ca bul jàpp ne nit la ko teg xamal ne xëy na dangaa mooy sa borom fi barab waaw noonu na ko Sëñ Tuubaa waxoon ci xoqal bu kaaw rek kaano isa nabahu min nawhim darrum taabu ilallaahi min kusni xatiyaat jépp lor ju daan seen kaw daal ñoom dañuy jàpp ne xëy na boo demoon manqué guñ manqueel ndigal yàlla waaye mooy guñ mooy seen borom moo leen ko teg waaye ab nit mënta jeexital pas-pas bu yàqu rek la suñu borom képp mooy jeexital donc yàlla dong mooy tege te mooy teggee waxaat na ko feneen tam di wax ne képp koo xam ne da ngaa gis sa lislaam manqué wala nga jékki-jékki sa alal manqué wala nga jékki-jékki xëy na sa wér manqué xoolal loo def sa borom subhanahu wa taala ndax léeg-léeg yenn bàkkaar yi dafay waral manqué wërsëg dafay waral sax gàttu fan yan ca la musal kon
ab jaam daa war a xam ne yàlla kottu lay jëflanteel bindee fi yëpp ci yam ñëpp tële nañu yàlla képp man lu xew ci dundam ci biir ak ci bitti kaw ak suuf lépp diggam ak boromam la subhaanahu wa taala la ko cay musal nag mooy na góorgóorlu ci ndigali suñu borom rek nag ndax ndigal ak tere rek la yàlla seqi ku jaam kon nag nga ne ci ndigal yi guddeeg bëccëg suba ngoon dañ la womal ba tàbbal àjjana lépp luy tedd nga itam daa yegg seegut waaye yaay borom te mu ngi dikk waaye nga jël tere yàlla yi daf koy noonu taral ca lool nag bu ko may dara su boobaa da nga mucc ci sawar ak lépp loo xamante ne bii loo gërëmut ci àddina la kon noo ngi wàcce foofu kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu